aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo kër Cheikhul Khadim mu sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke fii ci këram ñu di fi amal bis bu màgg bis bu tedd di bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacke yàgg koo taxawee lool ci ndigalu way juram sëriñ Sidi Mbacke. tey nag biñ xëyee ñu ubbee ko alquranul karim jàng ci ay lim yu takku ci ay kaamil jàng fi ay xasida ci lim yu takkoo takku bernde fi ci bernde yu yaatoo yaatu yóbbu ko ci daaray alquranul karim yi ak kilifa yi nga xam ne ay kilifaam lañ tam bokk ak ñoom Serigne Touba Cheikhul Khadim dalal nañ fi ay ganit yoo xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba Cheikhul Khadim bokk ak ñoom kër sëñ Daaru Assane ak kër sëriñ Madiba Sylla bokk yëpp fu nekk mbokk bàyyeekoo na fi ñëw siyaar ko donte ndigal li mooy ñu màggal ci lu dul dajale mbooloo te mu bëgg a jafe ndigal li nga xam ne moom la ko ay waajuram digal mu defe ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee waaye teewul bokk yi ñëw nañ siyaar ko saafoonteeg moom sàkku barke ci bis bi la ko jiitu àndoon na ak waa daayira xidmatul xadim dajale ay addiya ànd ak ñetti nit wala ñeent dem jébbal ko Serigne Sidi Mbacke wasilaam bañ demee Serigne Sidi dénk na ko ay kàddu yi jaajëfal ko sant ko ñaax ko xamal ko ne ko liggéey bii ngay def mooy màggal gi mooy berndeel jàngalekati alquran yi berndeel kilifa diine yi loolu rek mooy màggal gi te sëriñ bi ci loolu la nekk wax ko it ne ko mbir mi nga nekk du dellu gannaaw mukk kanam rek lay jëm loolu sëriñ Sidi wax na ko sëriñ Seexul Xadim kon ñu bàyyiloo xel képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci ne fii sëriñ Seexul Xadim teg tànkam di siraatal mustaqim lu way juróom rafetlu la kon ñuy sàkku mbokk yëpp ñu ñaanal ko mu yàgg lool te wér te yàgg a taxawee yoon wi nga xamante ne moom la jaar te mooy fàttaliku maamam ji sell ja am ci ndigalul way juram ñaanal ko it mu yàgg ànd ak way juram sëriñ Sidi Mbacke yàgg a xeeñtu ngërëmam yàgg a topp ci li nga xamante ne mooy ay digleem ci moom di wax soññi talibe yëpp ne fii ñuy ñëw di fi xeeñtu si sëriñ bi na leen wér ne sëriñ ngërëmul sëriñ Abdoul Ahad a ngi fi ndax sëriñ Sidi bu gërëmee sëriñ Seexul Xadim sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moo ko gërëm ndax ku ne xam na ne sëriñ Sidi jataayub sëriñ Abdoul Ahad Mbacke la toogee te sëriñ bi ñuy fekk si rek jikkoy boppam képp mat na ñu jóge fu ne ñëw di ko fekk si képp ko seen muy dem da nga ko xemmeem waaye boo jaxasoog moom dootoo ko bëgg a bàyyi loolu nag sëriñ Abdoul Ahad da cee waxoon dénkaane yu am solo mën a jërut a wax wala man la da ngay fexe ba ku jaxasoog yow rek bëgg a doon yow loolu moo gën foo toll di wax sa bopp kon nag sëriñ Seexul Xadim ci loolu la nekk ñu gàttal foofu kaddu yi rek ngir jotaay bi ku ne xam na ne xat na fi mu ne ñi ko yittewoo bari na te doon bu dee wax nañ li nga xam ne moom lañ fi xëyee woon wax programme bi ak doxin wi nga xam ne moom lañ doon doxalee màggal gi li ci des dañ koy bàyyee moom mu wax ay kaddu yoo xam ne xëy na ay dénkaane lay doon yu jëm ci wala ay soññe wala ay fàttalee jàmbaar ji ñuy màggalal muy Cheikh Abdoul Ahad fan la tegoon tànkam kon xam naa foofu la ñuy tënk kàddu gi rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaw moom da nga may dellu si waat ci li ma doon wax ci wàllu liggéeyam moom lépp loo xamee ne mbañum lislaam la rek da ko bañoon ci dëkk bi boo wax ne bakkanam la ci tegoon kon lépp loo xamee ne dëppwut ak lislaam rek yéeyoowut ci dëkk bi waru fee am bi mu yegsee lépp loo xamee ne ndax kiy dem ba di tere cigarette di tege sàngara asama loolu ñuy wax tur woowee wala xiyaasu billah ëpp na sax di tudd tur mu nekkoon koo xamee ne da daan yee xel yi di defar jikko yi ci fànn yu baree bari am na wëllëre bu baax bu ma nettali ne ma dama tuddee sëriñ Abdoul Ahad doom waaye la tax ma tuddee ko doom mooy dafa am lu mu def ci sama dund liggéey bu rëy rëy boo xamee ne xawma lu ma koy fayee moo tax ma tuddee ko doom ndax ci marché Ocass bii laa nekkoon da daan liggéey yoroon nekkoon ci marché Foral bi
daan liggéey daan def bu masaana liggéey ba ngoon bu wàccee lim am ci bénéfice lépp da koy dem Mbàkke quartier ko ak nekk ci forek waaye nee na keroog ba Sëriñ Abdou Ahad Mbàkke defee déclaration tere li muy tere ci dëkk bi jàjji taalibe yi wax leen yoon wi ñu war a jaar ak ni ñu war a fonk liggéey kàddu yooyu mu dégg moo ko jox pas-pas ba loolu yëpp mu teg ko ci suuf di liggéey ba am li mu war a am li mu war a am tey te ba mu koy nettali boobu dafa am ku ko yore borom 70 millions muy nettali loole daan lii lépp bu ma ko mënee am ba di ko dajale ba di ci liggéey ba mën koo yëkkati di ko mën a lebal nit Sëriñ Lahad tax moo tax doom ji mu ko tuddee fi ne nii war naa ñaar fukki atam war naa mat wala war naa mat fa nu arat ndax ba may nettali loolu xaw naa amub diir loolu yi nga xam ne Sëriñ Lahad da ko daan dund defar ci jikko yi loolu ba tey mi ngi sax ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ko la loolu ngi liggéey Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bassir saa boo déggooy kàddoom rek da nga jàjjuwaat waaye nag kii mën a jàjj mooy ki nga xam ne daa am ndimbal ngir dégg li ñuy wax moo tax lépp la ciy jiitu mooy yar baatub yar bi ma waxoon day daal di dellusiwaat nañ fexe ba yar njaboot gi ndax nit boo ko yéewul yëroo ko du mën a gindi ko ngir jëm ci lu baax moom Sëriñ Abdou Lahad nag danaa wax naa jëm ci yoon defe ne jub na wóor na li jub naa ko gën nekk ci dara defe ne wér na wóor na li wér naa ko gën kon li gën ci ñun mooy nañ jub kocc wér péng sax ci dëgg te yor melokaanu ëkk te bañ yor melokaanu xob ndax xob ngelaw mën na koo naawal ba dugal ko foo xamee ne moom ngelaw moo ko fa dugaloon duutu ko fa mën a génne waaye ku ne xam ne ëkk jëlee ko fa mu nekk di ko yóbbul lu jafelee doon te daan na wax naa nañ maytu liy nuru lu dara te du dara ngir bu ñu sàgganee mu dox suñu digganteeg lii dara moom Sëriñ Abdou Lahad loolu bokkoon na ci ay ndénkaane daan na wax it naan ne say tool bu ñu xam sa tàyyel ci ndénkaane jamono ji say tool bu ñu xam sa tàyyel waar boo bëggee mu yegg bu mu yaatu ndigal bu mu xam sa yitte say kilifa bu ñu xam saw fit baa doole boo ko suuxatee mu sànk la jàngoro boo ko nëbbee mu weer la boo toogee te sa toog jutul da nga jugaat dara ji boo ko jëndee mu xàcc ab judd boo ko yokkee làmmiñ mu des yooyu yëpp ay ndénkaan la yoo xam ne boo ko toppee rek dalee daal di mën a jariñ daan na wax it naan ne nit ku ne war naa ràññee lim moom ak lim bokk ak lim doonul dara lim moom lu ko suñ borom dénk la bu ko sàmmee mu yokkal ko bu ko sàggee mën na nga ko joxaat keneen ndax day dénkaane rek li nga xamee ne nag da ko bokk ki nit na fexe ba saa bu xëyee suba lépp lu koy rafetal ak lu koy jëmee kanam na cay nekk lépp lu koy ñaawal ak lu koy delloo ginnaaw na fexe ba bu ko am xelam xalaat sax ba làmmiñam di ko tudd asamaan di ko jëf nag li nga xamee ne moomu ko bokkuñu ne na ca maandu bu ci yoonam nekk loolu ndénkaan la yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad daan na ko dénkaane kon nañ fexe ba góorgóorlu bu baax bari na nag lu mu daan dénkaane loo xam ne day mel ne tey la woon ndax daan na wax naan jamono ngi ñëw ku bëgg a mucc da ngay folli nopp fal bët jamono jooju nag yegsi nañ fa te daan na wax naan ak dëgg fii rek lay nekk waaye ay fen dañ koy dégg rek loolu nag fii ñu toll noonu rek lay demee ak dëgg lu ñuy teg bët rek lay doon du fi jug ba àdduna tukki waaye ay fen moom ci nopp rek nga koy dégg te fa lay yem bët mënu cee tege te moom ci boppam daa daan wax naan ma nga nëlay ñëw moo jara woon nit maa ko seen ma nga nële waaye mi ngi nii moom di su wax mukk ko ami bët te ko amatuy bët tamit du ko won ndax du ko gis yàlla bu baax xam naa dana xaw a jafe ci wax ci sa waajur ndax nit ak waajuram dafa jege waaye ñu ngi ci sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom defalee waajur bu mel ne moom kilifa gu mel ne moom ndax lu ci nekk mate na ko sëkk fa waajuram Cheikh Abdou Lahad tege woon tegu na fa jël na place ba mat sëkk ci fànn yépp nag kilifa la goo xamee ne baat bi mu waxal boppam rek ci biñ demee ba nga xamee ne gisatuñ doomu Serigne Touba Cheikh Mamadou Lamine nekk fi tey wër njabootu Serigne Touba bi baat boobee mu waxoon rek jëbbam jëlee kàddu damaa doon jëmm joo xamee ne damaa fas yéene taalibeb Serigne Touba laay doon ba keroog muy làqu damaa fas yéene jëf te duma wax jëf joojee ci la nekk nit la koo xamee ne lu addiyam bari loo xamee ne liggéeyu boppam lay doon buñ ko dee yóbbu ci ki fi nekk Serigne Touba kenn nit ko yóbbu ba bu gënee bari ñaar lay doon te caméra du ko jël ab rajo du ko wax te lim ba dana takk lool te ñaqu boppam lay doon nit la koo xamee ne tamit mboolem loo xam ne ñi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ma nga ca pas-pasam ak yitteem ak jugam ak dalam lépp liggéey Serigne Touba la nit la koo xamee ne tamit nit ku maandu la koo xamee ne lu ko mbir jege boo ko ci dugalut yoonu nekku ci nit la koo xamee ne tamit ku am fulla la ku am fayda la ku nangoo liggéey la ku nangoo jaamu yàlla la ku gëm Serigne Touba la lool te danga koo liggéeyal te bëgg ko lool nag
doon waajur woo xam ne suñu waajur la moo ñu boole ci Sëriñ Tuubaa mënuñu koo fay waaye jikkoom ak melokaanam ak ki ñu yaakaar muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne mooy suñu lépp tam nekkal ko fi moo tax luñ ko defal lu ne xeeb nañ ko lépp loo xam ne gis nañ ne ñu ngi koy jëf rek suñu asaka yéene la waaye ñoo ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu sàmm ñu ba liñ ko bëgg a yéene li ñu yéene jëfal ko ñu jëfal ko ànd koog mboolem taalibe yëpp bu dee ci wàllu taalibe yi nag li ñu war a def ak ñoom suñu borom day def bu la jiitalee ndax Serigne Abdoul Ahad Mbacké day wax naan koo xam ne da nga naan dama ne ñu ne mursal nga ca ña ngay waxal naam nga xam ko ba xam la ngay wax mooy la li nga xamee ne suñ Tuubaa ñu boole ci boppam ñu nekk ay njiit am ñoo xamee ne ay ñooy seen jëwriñ ci nekk seen buntu ci seen diggante Sëriñ Tuubaa li ñu war a sàmmante ak ñoom mooy di leen digal lépp loo xamee ne moom la sëriñ bi daan digle di leen tere lépp loo xamee ne moom la sëriñ bi daan tere te loolu mooy ndigalu lislaam bañ ko defee ba noppi nag ñi ciy góorgóorlu ñi ciy teg seen bët ndax am na ñoo xamee ne da ngay wax ak ñoom ñi gindiku waaye am na ñoo xam ne da ngay jëf nag ñi teg ci seen bët mën a gindiku loolu liñ ci war a def ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di ñaan suñu borom dimbali ñu ci ak taalibe yëpp defe naa ne ñi ngi ci sant bu baax ndax néew na ba wala jafe na lool sax ñi gis koo xamee ne ñooy jëwriñam ci yoon wi mu nekk ca naka sudul noonu wala muy def naka sudul noonu loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ko sant ba di ko santaale sax ci gox bii ñu nekk macha allah alhamdulilahi rabbil alamin liñ leen di dénk nag mooy baat bi ma dellusiwaatoon rek laay dellusiwaat yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil huda nastaxilu fastaxilu bi ñëpp si watilaaba wajtañ boo majalisa saxaaba moom la sëriñ bi wax bi muy jeexalee bunt bi dane fa kullu man baatare waxtu chixani ila da istaraha waxtul kibari njëkke ne yéen ndaw ñi na ngeen waaxu gaaw jëm ci jub bu leen yittewoo lépp lu du jub ak xam-xam tey moytu jotaay way taxe di daal di wax lan daan ne boo leen ko defee góorgóorlu moytu jotaay way taxe di yittewoo xam-xam jaar ci yoon wa ngeen war a jaar da ngeen fekk lu man baatare waxtu chixani ila da istaraha waxtul kibari suñu borom dana la dimbali gaaw ci waxtu ndaw mi nga jëm ci mag ba waxtu mag dana fekk sa cër yëpp tàmm lu baax lépp luy safaan ba nga daw ko loolu nag moom la ndaw ñëpp di war a bàyyi xel bu mu nee nañ delluwaat ci njàngale mi nañ di gën a delluwaat tamit ci njàngale mi Seexul Xadiim gis naa fi ndaw ñu bari ñoo xam ne waajur danañ fonk lool ci dugal leen ci daara alxuraanu karim ñuy jàng waaye da ngay gis bu ñu wàccee rek dañ leen daal di seppi ca daara ja dem wutal leen ñu dem liggéey wala ñu dem dugal leen ci école ba nga gis koo xam ne dana jàng ba mokkal wala mu bind kaamil sax waaye bu ca noppee rek noppi da daal di dugg ci école ba waaye alxuraan ji am na solo lool mu di ko mokkal di ko jàng waaye am na loo xamee ne tamit lu am solo la muy fexe ba alxuraan ji muy jàng mu mën a xam alxuraan ji li muy jariñ mën a xam diineem xam yoon wi muy jaar pour mën a jariñu ndax nit bu fekkee jàng na alxuraan waaye xamul diinam xamul nu mu war a maytoo xamul nu mu war a jariñoo xamul ay tegginam xamul ay yaram ngir mu gindi ko day jafe te lépp suñu kilifa gu baax gi Cheikhul Khadim jàngale nañu ko ndax doy na sëkk rek nga jàng tasawudu sixaar tasawudu sibaan lu mel ne Nahju Jawhar loo di téere yooyu loo ci jàng mu lay mu nawiru téere la yoo xamee ne boo ci jàng te jëfe ko mën na laa jëriñ adduna jëriñ la àllaaxira waaw mën na laa jëriñ adduna mën laa jëriñ àllaaxira te Sëriñ Mbay Jaxate daf daan wax naa dees na boole nit akub juddoom toroxal dees na boole nit ak wërsëgam toroxal dees na boole nit ak darajaam toroxal waaye dees boole nit mukk akub yaram toroxal kon ab yar rek mooy li am solo nañ ko wut te bañ cee taay benn yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu